dama dem ci benn dëkk bu nga xam ni ka fa nekk dictateur pire la mu desul dara ma xëy rek ñu jox ma carte d'invitation ni ma dañ la invité ca foyer militaire yi nga war fa reere ji ma ni baax na ca guddi ma dem reer bi ñu reeree ba noppi ñu jox ma benn kayit journal ni ma suñu régime moo laaj ku fi ñëw dañ lay bindal discours boo jàng ñu def ko ci journal bi ni yaa ko wax ma ni ko duma ko jàng mu ni ma doo ko jàng ma ni ko déedéet ah mu ni ma kon yaa tooñ sa bopp ma ni ko déet yow laa tooñ waaye man tooñu ma sa bopp ma ni ko te yàlla junj na ci alquran seen wàll yàlla junj na ko ci alquran ma ni ko moo tax lu ne àttan ngeen ko fi mu ni mu mer ba ministre bi ci boppam mer ba bu mu fay jóge dafa woon naa dinañu ma jël si ci guddi ga yàlla xam na ko waaye ma toog rek ba ci ëllëg sa ci 1h 13h téléphone bi sonn ñu ni ma wuyu mu ni ma man maa nekkoon ak yow bii ca militaire ya mu ni ko wax lu xew mu ni ma maa ngi hôpital ma ni ko looy def hôpital mu ni ma dama daanu crise ci guddi gi ma ni ko loo bëgg mu ni ma nga seet si ma lu bon nga seet si ma bopp ñaanal ma ni ko baax na danaa fa ñëw yàlla ate fi may dem di ko seeti nekk ñu ngi changer gouvernement bi te moom dañ koy génne muy ñaari musiba ci wàll loolu kenn mësu ko gis ma ni ko tooñ baaxul àdduna li ci yées mooy tooñ ma wax ko ma ni ko bàyyi leen tooñ wallaay ndeysaan waaye foofu mu jóge fa alku ndax kenn xamul loolu lan la parce que nga gis gan gu ñëw nga ne ko par force lii ñu bind moom ngay jàng ñu ni yaa ko wax loolu koy kenn du ko def loolu kenn mësu ko gis tabarkalla te yépp nag kilifa yi ñoo ciy jàpp tabarkalla moo tax yàlla nu yàlla sàngu sutura rek malaanu sutura yàlla sàngu nu ko tabarkalla te taxawunu tabarkalla